Sincérité Ahmadou ci walu gune mom nga ma xam dignité gu andak dal jamono dune lañ ma sa doxal té di ko jëfé si sunu digënté dinayina ko dimala kuda tetu no melni man dama defu ma yebu wi do xani dama la ko xamni wulwo ki sonna ni mama yow sunu amitié nit ñepp ko no bi changement bu metti mbettel ki nga ma ko ningi may sona medina tiwa taxna ñu daa Titi te canto, tu te lo.